yéen a ngi teewlu seen Rewmi 24 TV. C'est ma conviction. Et li tax ma mere leen ba ànduma ak ñoom mooy li ñu dem ba ruutaloo ak ki nga xam ne man jàpp naa ne bu doon canceru réew am na moom la mooy Macky Sall moo doon canceru Sénégal. Après léegi on me dit oui. waa nga dégg sax suma yenn grand journaliste yi nga xam ne train bi daf leen fi bàyyi ñoom it ñu naan oui il a raté le train de l'histoire mais train bi départu train boobu ñi doon dox ñoo ko jiitu train bi ma nga fa mu nekkoon ba tey donc yàlla bu dogalee li mu dogal dañ koy nangu yàlla def na dañ doon xeex pour Macky Sall jóge fi yàlla mottali na suñu yéene tànnal ñu bokk ak ñun génération mais nag man dama mës a gëm ne nit waroo def loo gëm nit waroo wax loo gëm te ci loolu laa nekk dem leen ngeen déglu ci déclaration bi ma defoon dama wax ju leer ne leen la classe politique sénégalaise est divisée en 2 camps dem leen ngeen xool vidéo bi xam nga am na wax joo xam ne waxum biir la wax joo xam ne waxum junj la wax joo xam ne bu yeggee dof yee ko moom ma ne leen la classe politique sénégalaise est scindée en 2 camps un camp boo xam ne les Qataris waa Qatar xëy na ci biir wax ja ëllëg danaa ci dugga waa Qatar ak waa Russie ñoo fa féete am ñu àndal dont le président Macky Sall donc ña àndoon ca loola ñoom ña ruutaloo woon ñëpp dañoo ruutaloo pour intérêt boo xam ne intérêt bu jéggi sénégalais yi la ma ne leen beneen wàll bi mooy ñi ànd ak français yi américain yi ak anglais yi loolu laa waxoon loolu dara jógu ci de plan bi ñu ngi koy dérouler ba léegi et c'est ça qui fait que moi j'ai des informations que certainement les gens n'ont pas dama leen di jox benn misaal pour vous dire parfois politiciens yi naka lañ ñuy fooye et moi c'est ça qui m'écoeure le jeudi bi Macky Sall taxawee palais nuyu gars yi ñu naan ko wuy grand naka yaram bi affaire yooyu noonu jeudi lañ leen wan yéen ngeen gis lundi dañoo daje mardi dañoo daje mercredi dañoo daje jeudi ñu tuur ñu lëndëm photo ko vidéo wan ni alors c'est même aller plus loin parce que dégg naa kenn ci langue politique bi mu ne vendredi samedi dimanche bi élection yi di am vendredi moom Macky Sall daje na ak ñoom génn ay photo wax la fa am te ba tey kenn weddi non kenn du ko weddi donc man Bougane lu ma magum waxoon naa ko lépp loo xam ne lu ma wax la lu ma gëm la lépp loo xam ne lu ma wax la lu ma def la lépp loo xam ne wax naa ko lu may leeral la pour askan wi ëllëg parce que
poste wutuma mos wutuma alal bu ma naree am benn dërëm bu ma sama ñàkk mayul yàlla na doon poson ci ma yàlla na suma njaboot gën a yées ci njaboot yi ci Sénégal donc du ma def loolu je ne suis pas bokkuma ci registre yooyu kon li xew c'était important pour que ma leeral leen lan moo tax te bu situation bi ñëwaatoon ma defaat la même chose aw ma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection yi mais 54% yooyu ñuy wax mais ñun dañ ci bokk mais oui ah non nous réclamons ces 54%. Nous sommes actionnaires de ces 54%. Et fu ci nekk nag fii yéen ñii toog fii bari na ci yéen ñoo xam ne ñoom ñooñu ngeen voté waaw damay nettali am nga ñaga ñaaw xam nga ñun dëkk yooyu yëpp dañ ko riipe ka nga xam ne mooy suñu njiit gëm sa bopp njaga ñaaw moo doonoon meeru njaga ñaaw moo doonoon meeru njaga ñaaw 15 jours avant les élections daf ma woo ne ma président man njaga ñaaw laa dëkk doomu njaga ñaaw mooy xëccoo incha allah bëgg naa gëm sa bopp fii ci njaga ñaaw bokk ci ñiy ànd ak coalition Diomaye président ma ne ko wallaay li nga wax noonu def ko ma ne ko nit mbokkam ma ne ko def ko woo Aline Diop ba mu ñëw anam Aline Diop ma ne ko monsieur le maire yónnee leen ko ay moyens jàppale ko ci campagne ba muy def yamul foofu waa Mbuur yi ma gis fii ma ku ngeen campagne Siré ku mu campagne nañu wax waa Mbuur yéen a ngi fi Siré ku mu campagne waa léegi boo demee Mbirkilaan gëm sa bopp Mbirkilaan kuñ campagne gëm sa bopp Kaffrine kuñ campagne kon mais gis nga naa fekk baaxul rawatina nag naa fekk bu am daraja mayul ma ko mayul ma naa fekk bu am daraja ñun lañu doon def waa gëm sa bopp lañu doon def jubluwuñu ci woon ñu jox leen i poste waa gëm sa bopp lañu doon def jubluwuñu ci woon ñu fekk leen mosal leen dañu amoon benn objectif mooy Macky Sall na fi jóge et on s'est battu pour Macky Sall waaw léegi Macky Sall jóge na fi ñun Macky Sall lañ bëggoon mu jóge fi waaw candidat yi fi nekkoon yëpp doon xëccoo ak a bari mais Bougane rek la ñuy xas mais Bougane rek la ñuy sàll Bougane dafa mel ni ku leen reyal seen taaw dana nu ko lenn rek laa déggugul yéeg na ci taabal bi pour
aussi loolu rek laa ci mais lépp luy bon lépp luy wax ju ñaaw ñu ngi koy yëkkati di ko teg sama der waaye nag maa ngi leen di wallahi alazim maa ngi leen di jéggal parce que jàpp naa ne ni ma suñu borom def man te defaluma ko dara lim ma def war naa ko seet ngir muññee ko li ma nit ñi def falaa toog